Germaine. Germaine. Oui. Tonton Mass. Ça va na nga def. Ça va maa ngi fi. Manta boo ko jëlee ji école. la nga yóbbu ko mën a seet yaayam dégg nga. waaw d'accord baax na. mais tonton Mass indi ma parcelle la. non garaawul bàyyi ma dérangé wu ma. non je pare naa pare. pare naa pare merci. D'accord. Germaine. Oui. Pardon. Tooga. Germaine. xam naa ni nag sama jabar ay xarit ngeen dëgg na bëtt dara bëgg naa boo demee waxtaan ak moom xam nga biir ko problème mu see ñàkk. ñu ko waxtaanee naa ci def lu ma mën incha allah. waaw boo demee rek. na nga waxtaan ak moom. waaw t'inquiète. bonne journée. Ok. kii kan la. kii nii. yow. man. kii nag. kii Germaine. kii damaa yeb kii kay waxuma la yeb rek kii nag kii borom biir bi. kii nii Mass. kii kan la. man. benn ngeen. kii nag kii. man. yow la. waaw kii nag kii. ku tuuti kii nag. Bonsoir. Madame Gueye va bien? Monsieur Fall. Comment tu vas? Ça va. yaa ngi si jàmm. ça va bien toogal. naka congé bi. Ça va ñu ngi nii rek. yaa ngi relax de. waaw bu baax. waa bureau ba nam naan la nag. maa leen raw. ça va bien. ça va bien. bébé. wuyu tonton. ça va wuyu tonton. yee yow Germaine. man fàtte woon naa sax. lan moo xew. est-ce que duma la jox nga dem defi ay courses. jox ma. pour ma ànda. d'accord. kañ dem ma jox. non wala garaawul sax nañu ànd. loolu namoon naa ko. mais fu ngeen jëm da ngeen di sori. non non. non bàyyi ma déposé la non bàyyi ma déposé la ak sama oto. indi naa sama oto. garaawul fii dong la soriwul. bàyyi ma déposé la. c'est pas grave monsieur Fall bàyyi noonu rek. xool bàyyi ma defal sama carte. nga def ay ça. non garaawul merci. tu peux pas me refuser ça quand même. c'est pas grave monsieur Fall merci. Zeyna maa ngi dem dégg nga. waa ci kanam. ok. mais mbaa doo yàgg. non non yàgguma à tout à l'heure. waaw maa ngi lay xaar. ok. ok man loo ko wax mu gànt mu kaam doy na waar. ça va na nga def. maa ngi fi. ça va bien. ça va. mais yow madame Gueye mënoon na bàyyi ma yóbbu ko moom lu ma ko proposé rek mu bañ sa xarit la jàpp ci bopp ah yow nga tudd. Seynabou. Seynabou nam Fall. ah yow da nga war a neex deret yow sama doom bàyyi nga man Fall laa sant ak sa coiffure bu rafet. merci. xam naa nag moom madame Gueye di nga ko booleeg sa coiffeur sa coiffure rafet na trop. inchallah. naka coono yi. sant bu wér. ça va alhamdulilah naka liggéey bi. ñu ngi sant yàlla bu baax. naka tàngoor bi. alhamdulilah tàngoor na fan yii moom. waaw feer na tuuti waaw. naka koor gi. sant rek mu ngi dem moom koor gaa gi dem. alhamdulilah. ana Marème Bigué moom. ah moom da xam nga bu la gisul mu ngay dallu mu ngay dallu. ah fi mu ne nii nag damaa bëgg mu dem kër docteur Yuma Fall. bu demee njëkkee. waaw mu def fa fukki fan. déet fi mu toll nii. daf mel ne dégg na la de. dégg xam na ne ñëw naa dégg na sa baat. xam na ne ñëw naa. ooy. léegi laa gan yalamalal sa gañam. waaw bu dee da nga takk seen tiit. yàlla mu ñëw ko mu yónnee defal naa. maa def mais nañ ko yóbbu hôpital. jox ma saag boobu. nañ dem rek nañ dem waaw defal ndànk rek. nañ dem. fekk ñu ci oto bi te nga àndaale ndox moom ci frigidaire bi bouteille bi ak ndaw bi. gaawal defal ndànk rek jàmbaar nga boo ko ne. bii na ñëwal boppam yàlla bu yor ñëwal. kenn dégg nag fii rek la ñu xamee jàmbaar. yaa yëgoo dara sa liggéey. ah kay moo tax ma takk ko fii rek la ñu xamee jàmbaar.
jàmbaar na sa dan bul fàtte tekki seen biir bi tamit da koy gënal gaaw a tey. waaw waaw d'accord dinaa ko def dinaa ko def. defal ndànk rek nag képp ko rek na ko ñëwee. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Mass. Guèye Abary doo toog. non merci. ni waa kër gi. waa kër gi dañoo génn Fama moo doon jàmbat biir bi metti bàjjan yóbbu ko hôpital ak dam. baa garaawul rek. mettiwul noonu tellement de dalal la sa xel toogal war nga sonn de. embouteillage bi yaa ngi doog a wàcc. non merci. Mass. kii nag moom yàgg na de moom dafa war fii rek la dem nan laa xamee fu mu dem. ba muy génn da ngaa gis mu tàmbali. mais man damay dem ah oui je vais devoir partir là moom xam naa ko ñaar kersi la. ñëw nga. Seydou. monsieur Fall. ah maman. ana fan nga jëm. ah mais man dama yàgg naa fi. yàgg nga fi pourtant man maa ngi nekkoon à côté rek sama dëkkaale bi laa demoon. non ñëw naa fekk fi madame Guèye. ah waay anam. mais dafa ma waxoon dafa am lu muy jëndal xale bi. ni ma à tout à l'heure. waaw. mais ca man dama amoon urgence bureau. urgence bu ëpp lii. waaw dëgg la jaral na ma nag. ah waaw kon tamit xam ko mi ngi ñëw du yàgg. mais nag bureau la fay roose mooy ñëw fii. voilà affaire yi di réglé les sourds sortent de là-bas. waaw voilà affaire yi di réglé. yow sama xarit nga xam nga nuy def. waaw laisse-moi réfléchir avec mon agenda. si je termine ma réunion très tôt. je vais revenir. loolu nga wax de. maa ngi ñëwaat. maa ngi lay xaar incha allah. bu guddee yëpp mu bàyyi ba suba. non déedéet. mu ñëwaat. jëwal rek. waaw on est ensemble. vocal. Mass. tàngalal naa la ndox pour nga sangu. lii laa la. tegal naa la ndox pour nga sangu ñoo sangu balaa ndox mi di sedd. Maguette génn sama nekk. xam nga nañ naan mag buur la man sama yaay muy def lu ko neex mais Maguette nga xam nga ne man dama am jabar te dama ko bëgg lool te jamono ji xalaataguma takk ñaareel te yow sama xarit nga sama cousine nga bëgguma nag dara di ñëw ci famille bi li ma bëggoon daal mooy la nga jël sa bagage nga dem seen kër man ak yow dinañu déggante yow sama rakk ngay doon. Mass mbëggee dugg na ma de. kanam gi ñëw doo waxtaan ak moom bellil sa kanam gi. tenir ko compagnie. waaye ñooy tenir compagnie koo xamante ne xamoo ko miinoo ko. waaye pour waaye justement comme xamuloo ko te gis nga ko nga def say va-et-vient. Seen fois xanaa kon donc tu ne sais rien yow. compagne de toute façon kii man intéressé wu ma ko taxuma koo jóg madame Guèye ko tax a jóg. yow monsieur Fall bi xam nga lan la représenté ci dëkk bi kii mooy DG wu impôt domaine yow sunu héritage yu kër gi am léeg-léeg litige mu ngi taxaw bu ñu koo dijjanti te dafa dégg madame Guèye ñaari kër ak oto 4x4 ak 10 millions bi lay doonu leen man ba ma ca tollee baara mbay gu ñu tëgg. gir gi taaj ga du fa fekk mbooloo mi. de toute façon kii nobbu ma ko. nga di. de toute façon umpaañ kee nobbu ma ko. kii laa crèche ma kii. yow ki nga crèche pas 70 ans bii. en plein Ramadan nga naan ko looy naan. kaay duñ benn umpaañ. kaa. moom jagaa ma sa suuf je ne parle plus.
ma dara mais tànku lii war nañu ko def. lii war nañu ko def. xoolal tànk daal yi fi laa ko bàyyi fi laa bàyyi sama portable def na lii dëgg la. non lii war nañu ko def. xam nga waxtu fu mu toll mais man dama sonn. lan la ma xew bi. kii. mu yow ñii dina mer. yuuxu fii ñu defe ne maa ngi meer dafay matu. ñu yenn ko di yóbbu hôpital. mun nañu def ñuy nax. nax dañuy nax. yow mas du ma natt sama mbëggeelu yaay ak sama mbëggeelu jëkkër ñoom des fois dañuy mel ni ku ma fàtte te man bëgg ma nit bu ma fàtte. may bëgg ñu may bàyyi xel di dund sama douleur bi may dund ak day mbala. mais nga teg ko sa jëkkër bañ ma ko teg man mag laa. mais sama yaay tey laa xam ne damaa bëgg daa aji yére comme ancien lutteur faama matu nga tànk nan la demee. dégg kër daan moom naa faama nan la mbaa du mat faama nan dem ci oto bi baax na. bu tombee nag ma yor kat jàpp yaa tànk neen dan sa day mbala gis nga. kër daan bi laay bëgg naa gis nga day mbala. xaama dem noppal dégg nga mu naan sama la tànk neen la dem. maas dégg nga day mbala. maas danga am daal. Badiane Mass moo ma wax ma jël samay bagage ma dem ñibbi. jël say bagage demal ñibbi amoon absence nga jël say bagage yow tam. maas yaa ko wax la toogal ma ñëw. yow jël wax ne jëlal bagage yi fekk ma ci biir. dama wuyul sa bàjjen. ndànk rek. ranger yëpp ci armoire bi nga toog. Mass moom moo sa bopp. Mass maa la jur wala yaa ma jur. Mass kër gi boo ko moomet maa fii dogal sama waaw mooy dox ci kër gi lii lan la. Mass. yow kii bu demee lu may wax ma mbokk yi danga bëgg a tas mbokk gi bu dul sa jabar sax laa la wax man fii fu ma nekk fa lay nekk ak man ba géej gi fer tànk yëkkatiwoo ma ba biir weex nga ñaf ma ci suuf kii maax moom rek lan la yow li la dal seddul mu mel ne xaru yàgg nii yow toogal foofu. yaay soxna Ndour li mu wàccee établissement boobu man de li ma gis mu dugal ko foog ma am ci. non man jënd na ma pour teraanga yi dañuy teel a jënd léegi ñu dañuy jënd denc. waaw mais dangaa bëgg sañ mais yaa toog di laamisoo kii ak li ñu fi def yëpp. damaa jël fenn mbalitu doomi tamit. oui ma dangaa waroon a dem kër yu ma faa. docteur yu ma. këram nga waroon dem def fa 10 jours. mais dama koy bàyyi doo dem. fukkee fan nga bëgg. doo dem. yaay yéen ma jullee fa la nekk. man nga koy laaj doo ko laaj kii am accès sa néeg. fan laa koy laaj. xanaa Germaine mooy dugg sa néeg mooy génn sa néeg buus la fi andi woon léegi valise la yow. ay. yaay xam nga ne yow Germaine yàgg na ci kër gi mosoo gis mu jël bagage jàmbur. man kay ki ma jaaxal mooy ki bees ci kër gi. ñun giir gi ñu bokk kenn loxoom doxantuwu ci amul. maa suy ma. ma ne toogal demal laaj Germaine. toogal fa lay feeñalee ci moom. demal xool ci bagage am bi. Germaine. Germaine. looy def. damay ranger bagage yi. demal ma ci boutique bi mu jox la weccit ba fa Mass bàyyi na la jox yëpp de bu fa bàyyi dara. ranger rek kii muy lijjanti maa ko xam. Femme. Kaay. Femme wàññil sa nelaw yi waaj ñëwal kaay doxal ma yónnent bi comme doo doxantu ji nii laa lay mën a doxantu loolu. yéen a Mass la ñooxal ma ko ci bagage yu Germaine yi mu ne ñooxal ma ko ci bagage yu Germaine yi dama koy fexeel demal rek defal ma ko. yow dama la yónni demal ma. gaawul balaa mu la fee est-ce que ça va c'est toi. demal ba pare boo doo ñëwee man wax la ndax ça va wala ça ne va pas demal balaa mu la fee. yow sama yaay mi nit la wala haut-parleur. ay waay Fama demal boo ko mënul ma nga yow yaa xam bagage am yi fi mu ko denc. waaw mën naa ko. di nga ko gis Mass. bul yàkkamti. bu ko seetee ci bagage yi dina ko gis. li ngay seet di nga ko gis. mu ngi ci bagage Germaine. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digal. bu suñu xol jógee wala ñu mer nañ julli ñaari rakk foofu lan la fay jàngale dal
li ngay seet wóor na ma ne mi ngi ci kër gi. mu ngi ci bagage yu déet mère waroo accuser. yaay bul dangaa woor am yére baa ngi nii ci fóot bi la nekkoon. gis nga yow sa jàllale bi nga xam ne moom da nga koo fonk. moom koy jullee dinaa ko bàyyi mu kii. gis nga li ma la doon wax maas. mu ngi woon ci yére ci fóot bi. gis nga ko. waay dama ko dul nangu. maa ko dul nangu li nga bëgg laa la jox. maa ngi lay. waa kër la. xam xanaa ñëw pour ndogu ma xasati waaye maa ngi. kër daal waaye kii lu muy dugg ak a génn luxus bu reeb yow doo toog ba ndog yow amoo loo wax. ci lan li ma la sant lu tax defoo ko. yaay duma ànd ak yow ci lii trop c'est trop imagineel yow kii nga nar a jiñ sàcc nii xool nga yow Germaine nee naa la moom moo ñu ëpp bopp ni mu daajoo ba mel ni ndaawu démb yu ron yooyu man mënalu ma dara. ma ne yaay doo wóor ba yow xanaa wóoroo ba pare yow dégg nga ci waxu maas li mu wax daf ñoo accuser suñu famille parce que daf ni lu musul am ci kër bu amee gan ña la te kii suñu deret tudd ko yaa bëgg lu tudd ko mais yow yaa def li nga wax warul def rek. mais ma la sant boo ko defoon du demee nii. yow da ngaa mer ni yooyu yaay nag tey meral mais lii du ma ci ànd ak yow lii na la ci yàlla daan doom day xeex la ndayam bii sotlewuma la nan la dóor daan la mbéj ga vulgaire sama yaay dafa vulgaire ci mer